Mor nit la koo xam ne mu ngi gane àdduna fii ci Touba. dafa am leçon boo xam ne yonent bi moo ñu ko jàngal mooy ki gën ci nit ñi mooy ki leen di jariñ kon donc man bëgguma rek toog ñu may jariñ waaye dama bëgg toog di jariñ man Ablaye Wade laaj njëgaan combat Touba ki nga xam ne moo waroon a dox suñ audience suñ toog man ak Macky Sall toujours bu ñu gisee danaan ma yaa ma xañ oto mais ñun bi ñu dem ci waxtaan bi man ak Abdou Diop nañ ñu ne yéen ñaari xale yi bu leen ñu topp parce que tellement que dañoo ndawoon seen biir moom sa première impression rek mooy man daal est-ce que fii dinaa réussir ndax fii tellement que ay 1000 personnes ay 2000 personnes niñ ma naxee noonu la ñu naxee suñu morom dañoo jàppoon ne 2019 dana ñëw moom mooy nekk candidat bi maanaam da nga fay dem uniquement pour xeex pour Macky Sall lii mu nar a def waa ji du ko def ndax jamono jooju métti na woon te gars yi ëpp ñi nekkoon ci yeneen parti yëpp dañu doon xaar waa ji liquidé ko bañ ñëw taxaw. Touba nag neexu ñoo nax ci mbir mën nañ laa bàyyi ngay doxal waaye bis buñ la bàyyee rek bàyyi nañu te jàpp naa ne maire bi nekk moom buruñoo xaar dara man damaa xaarut ñoom ay réalisation